parce que éducation financière nekkul leneen lu dul nga taxaw seetlu xool ni ngay yow gérer sa xaalis pour mën a àgg fi nga bëgg a àgg parce que dund dafa am ay étapes dafa am étape enfance am étape disons de entre 20 ans ba 30 ans après nga dem 30 ans 40 ans 40 ans 50 ans après ça nga dem commencé jàkkaarloo ak retraite. looy dem di gën a bëgg xaalis. looy dem di gën a bëgg xaalis surtout loolu. donc dafa nekk benn waajal sa bopp boo xam ne da nga ko war a def pour mën a permettre yow plus ngay avancer en âge sa kattan di wàññeeku nga mën a maintenir benn niveau de vie bi. loolu kese la mooy nga dellu ginnaaw pour mën a gën a mën a tëb. ban âge la ñuy tàmbali éducation financière si non éducation financière moom l'idéal mooy nga commencer ko dès le bas âge. parce que dafa nekk loo xam ne buy juddu da nga koy màggalee normalement malheureusement suñu société yi da ngay juddu màgg yeewu ci famille bi xaalis day nekk lu tabu kenn loo xam ne duñ ko waxtaanee. day nekk lu inconfortable même dañuy même dem à l'encontre de l'éducation financière dina éducation financière baaxul ndax xale warut a xam xaalis warut a tàmm xaalis et cetera ñun dañuy xool aspect négatif bi xaalis di sabab ci nit ñi. déjà dafay am benn relation bu négatif boo xam ne yow yaa ngi koy jàngal parce que loo absence su jàngal xale bi waru xaalis jàngal ko la ba tey parce que moom mu ngi observer nit ki mu ngi nekk ci société bi mu ngi xool ni nit ñi di defee. léegi bu fekkee yow jàngaloo ko ne xaalis nii nga ko war a téye da nga war a épargner da nga war a investir da nga war a lii da nga war a laa moom li muy gis rek mooy à chaque fois boo ko joxee xaalis mooy demal nga dem jëndi. donc automatiquement bu màggee yow yaa ngi koy jàngal ne xaalis boo ci jotee rek da nga war a dem jaayi ji ko donc loolu déjà yaa ngi koy jàngal benn comportement boo xam ne dina ko gàllankoor bu màggee. day ñëw si valeurs yi wala ci notion yi ñuy rencontrer ci système financier bi ça tourne autour de toi parce que xam nga instant bi yaa ngi wax xaalis bon étiquette buñ ciy teg wala niñ koy mandargalee ci suñu société mais est-ce que xale bi fu mu toll mun na xam lan mooy épargne lan mooy crédit lan mooy budget lan mooy tel foofu laay wax est-ce que notion yooyu noonu dañ ko koy inculquer à cet âge-là. oui parce que boo xoolee ci njëlbeen ñu ngi doon am ay boîte condamné ci biir kër yi doon nga doon déjà yenn parents yi doon nañ daajal xale bi boîte condamné li nga koy dès le bas âge xëy na mënoo ko jàngal yenn mbir yi mais di nga gis ay xale yoo xam ne bu ñu màggee ci ay famille de commerçants naturellement dañuy màgg de manière entrepreneuriale ni nga mën a tàmbalee ak sa doom rek mooy dès le bas âge nga won que ne su ma la mayee 100 francs essayel nga denc juróomi dërëm yi pour boo soxlaa leneen. d'accord déjà des petites épargnes comme ça wala bu bëggee dara maman dama bëgg jënd lii ak laa nga ne ko ok léegi su ma la joxee argent de poche wala soo amatee xaalis comp ci nga denc leen tuuti pour bu bëri comme ça nga mën a constituer benn fonds léegi boo bëggee loolu même su matul man dinaa la mottalil donc du lekk lu dul benn genre habitude mooy benn tàmm daf ko war a tàmm parce que ni ngay tàmm bi nga nekkee tout tànk noonu ngay màggalee donc boo tàmmee buñ la joxee dara nga bañ a jaay lépp sur le champ di doxalee 0 franc boo màggee itam di nga mën a demee noonu ba mën a réaliser yenn affaires yi. léegi Binta nganalem gi moom bu ko buggee def yor xaalisam nga ne bu mu ko kii nganale waaw mu yor xaalisam xëy na épargne woon génn ko am envie teral ay xaw ma njëkkeek ñoom affaire gars yi ci li ñu nekk léegi ci société bi ñu nekk dañuy wane ku ëppalee lu ma joxe foofu la ñu nekk léegi si société bu mel noonu ndax koom gi dina mën a circuler comme il faut léegi bu fekkoon ne nganale yeeg xew yeeg dañ ko mënoon constituer de manière plus stratégique parce que man je me dis c'est pas nécessairement loo xam ne dafa bon ci wàll ne dañ koy taal ci ay mbir yoo xam ne c'est des choses amul benn valeur ajoutée ay jënd ay yére jënd ay yoo xam ne amul bu génnee foofu man ko ma may or ma jël de waaw or nga wax waaw ay or ak jamono la ñuy maye léegi mais piis ay piis ak ay yoo xam ne yow boo fi mu ne nii du investissement mënu continuer investissement ay xartum ay yoo xam ne nit ki da koy jël dencaat ko ci armoire am bu ko di ko dajale rek man j'ai une pile de asi ku yàgg nga voile la ñuy wax nga ne xartum dëkk ba xamuñu voile dëkk ba xartum la ñuy wax donc li nga wax sànq dafa am solo parce que da nga ne bu fekkee daf ko épargner c'est-à-dire que planifier que à l'avance bu fekkee ne da nga xam ne yow mën nga estimer sax ñaata xew ngay à peu près ngay am ci année bi daal di ne sama copine bi sama lii sama laa bu fekkee waajur nga am nga ay doom yoo xam ne xëy na am nga sa taaw mu war a sëy bu taaw bu jigéen nga xam ne xëy na di nga war a am loo def si wàllu dimbali ko ci xew meek yooyu mun nga jël des précautions à l'avance loolu dafa bokk ci rafet njortu tam
daal di commencer di préparer mettre un petit montant à côté di ko denc ndànk-ndànk di constituer benn fonds boo xam ne bu jotee du nekk lu diis ci yow du nekk loo xam ne da nga koy lebi ji wala fu nekk nga jaar fa di solliciter ay dimbal ci ay nit ñoo xam ne peut-être ñoom préparé wuñu woon pour génne xaalis boobu. donc loo gis rek organisation la. déjà am naa ñetti questions yu yegg si. waaw gars yi ne ñoom lan mooy seen problème naka la ñuy def tey jii. ba épargne. waaw tey ci way wax ci. waaw naka la ñuy def ba épargner dafa am déjà man li may wax toujours mooy épargner bu ñu accroché wu ci terme bi. nañu xalaat li waral ñuy épargner bu fekkee ne yow da nga war a constituer da nga bëgg a ut dëkkuwaay waaye say waajur dañu yaa ngi judd fekk leen ci luyaas ñu màgg ci luyaas nga ne man de bëgg naa jëndal samay waajur kër bëgguma wala man bëgguma dundee ni samay waajur léegi da ngay fexe yow nga xool par rapport ak yow mébét boobu nga am nan ngay organiser woo ba atteindre objectif boobu parce que lépp c'est à ta disposition. organisation boobu nag mooy problème. organisation boobu nag dafay aajo nga am benn genre détermination par rapport à ça parce que nit dafa nekk benn mécanisme bu complexe. plusieurs choses ñooy ñëw di entrer en jeu ci benn décision surtout bu xaalis duggee. surtout bu xaalis duggee. wala nga war a jot xaalis. waaw taal nga xaalis te jotagoo parce que xam nga lu tax dafa nekk benn tàmmeel boo xam ne da nga ko def dafa ni ñuy wax naan comportement ak habitude dafa am ñeenti ponk yoo xam ne ñoo ko lal dafa am déclencheur bi mooy xam ne lii tax mooy bës bouton maanaam jot nga xaalis bi léegi nga war a nga am benn genre envie mooy yow saa yoo xaalis da nga ko lié ak te da lay jay de waaw ak mën a jayaate da lay lié ci benn sentiment benn bànneex boo xam ne daf la koy jëral moo xam ci wàllu jënd ay yëre sol la moo xam ci lekk gu neex la moo xam ci leneen ak leneen mais bu fekkee ne da nga am comportement boobu da nga war a mettre en avant say objectif nga xam ne da nga bëgg a jënd kër par exemple balaa dara di ñëw yow déjà préparé wu nga pour xaalis bi bu yegsee rek nga dagg am loo dagg dugal ci sa épargne pour loolu léegi épargne boobu nag yow yaa koy visualiser dañ koy bàyyi xel bu baax mun na nekk loo xam ne da nga koy def ci sa écran de téléphone mun na nekk lenn loo xam ne da nga koy jëmmal pour mu permettre la satisfaction boobu ngay am ci sol yëre bu rafet ñëw ci plateau bi ñëpp ne baan yëre bi rafet na adrénaline boobu wala mbégte boobu ngay am mu jural la même mbégte mi ci loo xam ne ñëwagul waaw loo xam ne ñëwagul parce que foofu la bu ñuy jaayante doole entre épargne ak satisfaction boo xam ne c'est immédiat adrénaline boobu mu lay jural wala mbégte boobu mu lay jural parce que si wàllu épargne da koy mettre da lay xaarloo ci wàll boobu pour nga jot satisfaction donc il faut nga de manière nga tromper sa xel mi ci satisfaction boo xam ne yaa ngi koy préparer sa bopp te ñëwagul ci wàllu vision di visualiser affaire bi di ko gént di ko dund di ko savourer di ko pour mu motiver la nga mën a diggante di rek xaalis ni mu mel est-ce que loolu yomb na tey nit ki di am satisfaction ci loo xam ne mi ngi koy denc wala mi ngi koy mëbët ni ëllëg kat lii war naa koo mën a def ak ci teew ji jamono ji ak jamono ni mu mel léegi waaw mën nga commencer ci lu ndaw par exemple loo gis rek comme ni ñu wax comportement la ay habitude la yoo xam ne da nga ko établir ci sa bopp depuis le bas âge xam ne jàngaluñ leen ne da nga war a denc pour ëllëg mais dañ la jàngal ne boo yoree 100 francs am demal jëndi tàngal donc da nga dem jëndi tàngal ma ci tàngal bi neex nga am satisfaction donc dans ta tête déjà dès le bas âge de manière primitive xam nga ne bu ñu la joxee xaalis nga def ci dara lu lay seddal sa xol de manière immédiate loolu moo war a nekk sa mécanisme léegi yow bu fekkee ne commencé nga ci lu ndaw par exemple nga ne man dama bëgg a changer téléphone année prochaine nga commencé di épargner ndànk-ndànk ba jënd téléphone boobu déjà yow yaa ngi changer sa comportement sa manière de penser yaa ngi xam ne su ma dencee mun naa ci def loo xam ne dina ma amal solo te du ma sonn donc yenn habitude yu sewaan yu ndaw yi xam ne mun nga ko épargner ndànk-ndànk ba mu nekk loo xam ne habitude la ci yow loolu da si am solo te dina la dimbali